dal leen ak jàmm mbokku internetu info Actubuzz ginnaaw bi nga xamante ni rek publier nañ ko di xam ne ni kat kii di président Macky Sall ni ki suba dafay dalal fële ca palais ba candidat yi nga xamante ni rek dañ leen a tëye woon ci lii di parrainage bi mujj commencé woon doon jur ay rumeur ñenn ci patriotes yi sax ñu gis ñuy xam ne ni kat képp koo xamante ni dem nga wuyu ji kii di Macky Sall président Macky Sall ci boobu leen ndaje na nga xam ne rek yow da nga di bukki bu sàngoo deru bëy maanaam dangaa wor li nga xamante ne rek moom moo di sa askan mu mel ne rek moom kii di Mimi Touré xaarul rek benn yoon maanaam wala muy yàggal dara ci lu demee noonu mu yëkkati ay kàddoom moom Mimi Touré di xamle ni kat moom amul benn yoon intérêt di wuy ji ki nga xamante ne rek moom moo di président Macky Sall ci woote bi nga xamante ne rek woote na ko ni ki suba moom Mimi Touré daal xamle na ni lànk na ba kàndaare bañ ba tëdd ci ñag ba rek namul benn yoon di wuy ji ki nga xamante ne rek moom moo di président Macky Sall bi nga xamante ne rek moom moo ko génne fële ci assemblée nationale waaye itam fexe ba xañ leen li nga xamante ne rek moom moo di seen maanaam ay sénégalais yi ginnaaw bi ñu leen wóoloo rek ba def utal leen ay parrain leen ngir rek ñu mën a bokk ci élection yi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal 25 février moom président Macky Sall daal moom kii di Mimi Touré moo xam ne ne rek li ko war rek moom mooy mu fexe ba organiser élection yoo xamante ne rek yu jaar yoon lay doon waaye itam candidat yi nga xamante ni daf leen sàkkal pexe ngir rek xàllal kii di candidat am yoon mu dal di koy mu fexe ba lépp loo xamante ni teg na ko ci caaxaan mu dal di koy bàyyi waaye itam moom Mimi Touré yemu ci muy xam ne ni kat ñi nga xamante ne rek ay détenus politique lan ñoom ñëpp mu dal di leen di bàyyi te organiser ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di sénégalais yi ay élection yoo xamante ni yu transparent lay doon maanaam élection yoo xamante ni soir du 25 février bu ne kat résultat provisoire yi wala bokk li nga xamante ni moom la askan bi wane ci urne yi day nekk bu ne rek dafa favorable ci côté sangam maanaam day nekk ay mbir yoo xamante ni rek lu leer lay doon ba askanu Sénégal duñ ci am benn sikki sàkk wala benn ñaaw njorto moom Mimi Touré muy xam leen daal kon ci tënk rek fasul wala nammul benn yoon rek di wuyu ji ci oote bu nga xamante rek kii di président Macky Sall woote na ko ni ki suba jëmale ko ci candidat yi nga xamante ne rek dañ leen a tey woon ci parrainage yi jërë ngeen jëf bokk internet info Actubuzz wéy leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir yeneen xibaar